sédena né yalla kenn la sédena né muhammad modi ndawam sédena né jam yépp ay mbokk la lu sédena né jam yépp ay mbokk la kon li lér na né nun ay mbokk la nu su benno bi deggo té deggu na yi ci yalla ci ñun rek lay déssé ndax yalla ko wax moko défi kon fi mu ñu wara jëmé moy ñu mbokko mbokko gi bu amé nak dara dotu yaax bepp société bo xamné da nga gis dom ya ca nek mbokko ñu benno ñu mbokko ñu société bobu du baax famuy mujj rek moy ju xejjo rek ax ciow yo xamné du am fu mu yem tayit xejjo bu amé limu ñu jëmé moy ñu doya di dotu ñu am ben kantan té nak ñi and bu ñu amatul kantanu dajé senu dajo du amati dotul amati koku modi charte bu jëkk bi moy benno mboko ñorel ba muhafazatu ala al muktasabat al umma li nga xamne rew me ka mom li rew mi mom li societe bi mom mo xam alal la wala juk wala ruh do rew me ka mom dañ ko wara ottu nak buñu ottu wul alal lu rew mi ottu ñu jukay nit ottu ñu ruh gi dara du fi taxaw ndax yalla lamu jëk wax ci ñi ottu alal moy ñu baña nay bañ ka yaq alquran ne teli yalla ne walladhina idhan faqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayn dhalika qawama alquran yalla ko wax ne ñi nga xamne dañu mom seen alali bop wala ñu denk leen alal yalla ne alal joju buñu ko yaq buñu ko yaq buñ ca nay teye ko ba ku ca warona jariñu ñu xañ la sa jariñ yalla bëgg ko motax huna yaqul islamu ila tawassut في الانفاق والى عدم الاسراف وعدم البخل موتاخ الاسلام واخ نيت ني ني بولين ياخ ياخ باخول بولين ياخ ياخ باخول نانغين كا جوخه تي بولين ياخ بولين كا دنتيه يت باغ تي جوخ نيغا خامني سو لين دين جوخون ني مان تي جيف motax yalla ayé ci lenn nit yi nga xamné dañoo di def ay pexé pour jël alalu nit di def ay pexé ben xam organisation bi noko man défé té dafa bari ci sunu réew mi nak ñi nga créer mbolo bëgg sukkandeku ci mbolo ma pour jël alal ñi nga def ay lu kenn mënu la tut ay jangax yu kenn xamul wayé yoy yépp ay pétengal la yo xamné dañu cey jaaré pour mëna jël jël alalu jamburi ñi def ay causeri di kan la dit alal bala ma waxal yalla ngeen fayma xam nga ki nax nit la pour jël alalam rek nax nit la tayit yalla bëgg ko de nax yonent bi yonent yalla mo wax ne la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil dafa yatou de la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil dem na ba ci ñi jang alquran sa bo len ñu ngi seen ñata nga len di jox pour ñu jangal le kamil bu touté rek duñ la jangal dara lañ la dul jangal nga xamne njub lañ yi ak pexé yu touti yoy nit di def
dafa bari ci jëfëndeku surtout ci walu diiné nak surtout ci walu diiné nak surtout nak ci walu diiné nak té yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax né kullu muslimin haramun ala al muslim kullu muslimin haramun ala al muslim hadith bi boutena nena julit bu nek ala lu moromam aram na ci mom deretam aram na ci mom bu kay jël ci mom naka jël ci teyu bakena waye bu teyu baken amul rek lo ci def rek def nga lu aram def nga lu aram def nga lu aram xam mo tax yalla arama sacc arama riba arama or ak yu demé nek mom ndax yoyu day yak société bi dafa yak société bi ay yef lu yuto xamné nit ki daf kay xép té xébuul ci yalla nit ki daf kay xép té xébuul ci yalla déggo yonenté bi mu déllu wax né mban khashana fa laysa minna yonenta ko wax dé jaxase kat wor kat def pexé pour jël alalu nit yonent bi ne bu ko si mel nonu rek bokko ci mom bokko ci mom koku moy walu alal ji walu jukku dañu ko wara ar dañu wara ar suñu jukku ndax mat ñi fi nekkon dañu goré won deggu dañu goré won deggu sen waxu tay moy sen waxu euleuk lolu du jukko bu baax soko amé waro ko mbaltanduko bamu bañ de recc dañu ko wara ottu nak suñu toggé fi nak ay nit inniñu ay aada yo xamné ñu ko jëlé ci biir réew jëlé ji ay aada ci biti réew innil nu fi nañu sét la ñu innil bu deppo suñu diiné baxna bu deppo ak jukku ju rafetit baxna waye bu deppul ak mom nanu ko sanni sa xaj baxul amul ben njari man nañu jegani waye man nañu baña jegani nak man nañu jegani waye man nañu baña jegani yit yep ci am yem yalla mo sedele rew mu nek yalla mo def lamu am moy wërsegu rewam li am solo moy na def affaiream li ka yalla wërsegalé na defal affaiream rek fofu rek la solo bi nek ki am ay milliards milliards na defal affaiream ki am ben million yi na defal affaiream rek lool rek la yalla xol na defal sa affaire lool la yalla soxla ci nit ki té nak koku nak ci jukku nak ndax li nu am su fekkone doylu nañu nek ay nit yu wër ci yalla lu dik rek dana bax lu dik rek dana bax tay dana nu ko antane ndax mo ñu jox jumtu way ñettelu sartaba modi al adala mandu moy ñettelu sarta bi mandu al adala al adala al ijtimaiya idha lam tatahaqqa hadhihi al adala fa inna afrad al mujtama yansha bainahum al iq wal karahiyya ولقد ورد في القرآن الكريم كثيرة عن العدالة وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا القربى وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا القربى من دو مدينة تلو سابب ندخ من دو بو أمولي كي سوسيتي كي ريو ريو موما دو دم dem dana ko jafé day pakassalu di daanu jogat defene mu ngay dem te demul da di pakassalu ba rek daanu te nak lolou nak taxul nu jox li tax nu jox moy buñuy dox rek nañu dox te baña am ben gar gar mom la no ñaan yalla te mbom lu bëgg ndax ñaka mandu moy inni nonel moy inni ji bañel motax yalla wax ci alquran ne su fekke ne ya nge wax na nga mandu ci li ngay wax donte wax je kemu jëm ca mom mbokala
donte ke mu jëm ca mom mbokk la bu ñaawé ñaaw na bu baaxé yi baax na waxal dëgg su fekké ni sédé la bul téyé sa xam xam nang ko wax bu dé dëgg waxal bu dul dëgg yi waxal yalla dafa bëgg ku man yamul fofu mu wax ak magistrat yi ñu ñoo wax suñu xadi ñi mel la mbawdo ne dañoo atté wallahi yalla ne wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli yalla ko wax wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli so de atté nit nga atté deug waye sama xarit la ñoo bokk grand plan dañ ma recommander ak mom tax ngay jeng do atté kat tay it da ko gis ëlëk ahkamul hakimin koko du yalla ni atté mo len di atté ëlëk ku bayyi sa xel ci loola nak ku bayyi sa xel ci loola wallahi bu nit taxawé ci sa kanam nga di len atté di nga len atté deug bëgg lu neex nit jaruko ëlëk ci yalla nga di am mudi le pilé jaruko de motax wala khat akadat al ayat an al adala hiya al uslub al wa'id alladhi yalzamu an yusira alayhi al insanu bayna al afradi usratihi fi baytihi wal hakimu bayna ra'iyatihi buñu waxe atté ñu défé na rek magistrat ba nek ci tribunal ba rek mom moy atté xamul la bayu njabot day atté ndeyu njabot ci bir njabot day atté borom service bi day atté dafa atté ndax képp ko xamné rek amna ñu nekk ci seen souf nga yor seen kilif teef rek baata nga ca yow bu jëm ca ñoom yow baat boobu nag nang ko jaare ci dëgg nang ko jaare ci dëgg boo ko jaarewul ci dëgg ne yaa ngi koy masla ëllëg da nga gis ëllëg da nga gis bu ñu demee ba ci jamono nga dégg magistrat boo xam ne bii dafa laaj honoraire ne awaka banque kay laaj ma ni dama koy laaj kooko dina atti jub magistrat yu mag yëpp jaaxle nañu te ndëngate googo tax ñu jaaxle waaye ci ñu atteloo dëgg attee dëgg yow dañ la fi samp bindalaata taxaw di atte dañ la waatloo xamula réew mi borom réew mi wàcce na ak yow daf la waatloo ne la waxal déew di attee dëgg dëgg laa la atteloo yow nga ñëw nag def say or ci biir réew mi amu ci benn responsabilité yow santew ñu la ko dëggalan la atteloo kon nag attel dëgg rek ñu war bàyyi xel bu ñu demee ba nekk benn mbokkoo ëttu alalu réew mi ëttu jukko yi jox àq yi dana yomb te it yar njaboot gi xamal leen it dana yomb yar njaboot ak xamal njaboot dana yomb waaye su amulee nag noonu rek dal di wesaaroo bu ñu taxawalee mu dam mu daanu yëng suñu bëggee doxalit landoo doxal yëngatu ndax dëgg gi yàlla bëgg su nit demee ba dëgg gi mënu ko doxal ci noon mënu ko doxal ci soppe kooko jaratul jox dëgg pour mu doxal dëgg ndax dëgg xàmmeewul xarit xàmmeewul noon dëgg xàmmeewul xarit xàmmeewul noon dëgg dëgg la su demee nag ba su noon dikkee yaa ngi yàkkamti pour ñu jox la dossier nga atte ko pour rey ko pour toroxal ko pour gàcceel ko booba jaratoo jox atte yàlla ne na
ولا يجرمنكم شنآن القوم الا ان تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى كوكو القران لا يلا كو واخ ني وار باي خيل ني نيت مبير يويغا خامن موم لا نو تود سو فكيني يونا يووي سارو تي ريو suñ ko doxale ninu ko wara doxale yiw wessaro ci rew nof la yit daldi am jam am kutu da da man nelaw waye ñak doxum bir yi nak dana tere nelaw nit dana tere nelaw nit yalla dafa waccu ñun xam nga dafa bind nit def ci nit bakem yalla dafa bind nit def ci nit bakken ne ko qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha mu jeex yalla neena ma bind nit def ci nit bakken ne nak bakken bi qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kuka selal mom bakken bi texe kuka selal dil texe yebi bakken bi kuka selal texe kuka selal li texe yadi selal bakken bi nak topa yalla selal topa gi sopante am ci sa digeunte ak jami yalla yi motondoko alalu rew mi alalu jami mandu ci digeunte yi suñu ko defé rek mucc ci bakken bu tilim waye sofane ba nak bu fekke ne amna nak lamu wax ci ke tilimal bakkenam taxé ya di dikkel ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ñu mujjé ñi seenu yiwu mu nga nekk ci yiwu ñu jëkëñe moy jamana mom dañu bëggoon yiwu bëgg jëf lu sel di top yalla top go xamne gi dafa and ak selal di ormal nit xam nit ormal nit mandu suñu melé nonu togn jafeñu jenga jafeñu ñak mboko yi jafeñu waye sofane ba bu diké rek muy sofane ba yi sofane ba bu diké rek mudi sofane ba ñu war bayyi xel ne inna li kulli wahidin min hadhihi al mujtama wa fi hadhihi al hayati huququ falnutihu haqqahu للنساء حقوق في بيتهم وفي المجتمع فلنؤتيهم حقوق عند جينيو ان موي بولو جينيو بولو ولا مبوك من ريومي كوتي ام اك رك نانيو لا جوخ سا اك جي جين ني نانيو لين جوخ اك تي سين بير نيك جوخ لين كو تي بير كيرغي جوخ لين كو تي بينتيمي جوخ لين كو تي ريوم gone yi nañ leen jox ak seen ak ci seen biir kër gi jox leen ak ci réew mi yar leen jàngaloo leen ñu taxaw nekk gone yi dëgg rafet liggéeykat yi nañ leen jox seen ak ñoom it ñu jox seen ak réew mi lii bu ñu ko sàmmontee jàmm am bu ñu ko sàmmontee rek jàmm am danañu am kon société bu mucc ayib xam nga yalla dafa am ay gaay yo xamna daf leen tag ci alquran te ñooñu melni ay model lañu jami yalla yi nga xamne bu ñoo dox ci kaw suuf bu ñu gisee po muslu ci bu ñu gisee po muslu ci di
julli guddi ak beccëk di sujootal yalla di ñaan yalla mu teggal leen mbugalu safara di defit lo xamne dana leen musal di mbugalu safara di joxe seen alal ca ña nga xamne ñoko yeyo baña yaq nit bu melé nonu dana nek model fi xet ba nga xamne mom la nek ci seen bir ñoña duñu ray bakken duñu tour deratu nit te kepp ko xamne ki am nga ak ci ñoomit danañ la jox sa ak li nu war sama mbokki julliti